La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. sëriñ bi nee nañu teewlu nee nañ ci teewlu xol ak bàyyi suñu xel ci dee nee na ñaanal ñu fi tëdd nee na buñ la ñaanalee ba pare nee na sëriñ bi nee na joxe ñaan ñu ñaan ñun ñii fi des yàlla bàyyi ñu fi lu yàgg te bàyyi ñu ci lu ko neex nee na ñii nag suñu mbokk yi nee na ñu jóge ba gànnaar nee na suñuy mbokk lañu nee na seen maam Cheikh Al Bounama nee na moo jóge Aqibli ci Algérie ñëw fii ci nit ku ñuul ba ñuy ñuul mel ni yéen waaye nee na ñii ñoo di seen mbokk ñeen ñoo ñuul ñi waaye ñu xees ñi nee na ñooy suñu cosaan nee na maam Cheikh Al Bounama bi mu ñëw fii nee na di sanc ndàng nee na moom nii mel nee na moom ñii ñoo yem nee na déggul olof nee na xees pecc nee na l'islam rek moo ko taxoon mu ñëw fii nee na sëtam biit di maam Sidi Xuya nee na moom la njëkk a gis ci sët nee na maam Sidi Xuya moom la maam Cheikh Al Bounama njëkk a gis ci sët nee na dafa jonn maamam nee na lis maam Cheikh Al Bounama jot ci Birima ba sanc ndàng nee na moom la maam Sidi Xuya jot ci Lat Joor ba sanc ndeer gi nee na kii moom moo sanc ndeer nee na kii la ñëpp fekk si fii muy buur di borom xam-xam di sëriñ nee na bari na ku taalu ci Sénégal nee na ci moom mi nga taaloo ni maam Cheikh Sidi Xuya
nee na ab xalifaam mi ngi fi maam sëñ Abdourahmane Kunta ñëpp xam nañ ko génnul ma nga ak yàlla rek nee na comme na maam ya meloon nee na yàlla rek lay wétalikoo nee na rakam ji la teg suñu wet pour ñu topp si moom nee na lu ñu wax ñu def lu mu tere ñu bàyyi ko fa nee na mu ngi nii sëñ Mouhamed Julit mu seen kanam nee na maam Sirxu yaa ngi nii ay mbokkam a ngi nii nee na bisimilahi sëriñ bi nee na nga ñaan sa barke maam réew mi jaxasoo bari na crise métti na nee na jamono xaw naa sant ay dara sëriñ bi nee na nga ñaan yàlla yow xéwal yi ne te xéwal yëpp bi ci gën mooy xéwal ngëm yàlla bak dal ba mën a jaam yàlla nee na su ko defee yeneen xéwal yi topp si yal nañu yàlla dafa suñu ngëm leeral ko beesal ko jiyaay Seydina Mohamed nee na kon ñu bàyyi sëriñ bi ak kaddu gi mu wax li ñuy wax joxe ñaan yi اللهم إنك تعلم قدرهم ورحمتك أوسع منهم اللهم تقبلها منا واقسم عليها واقسمها عليهم بقدر حقوقهم عليهم بحقوقهم علينا يا رب العالمين يا رحمن يا الله يا حي يا قيوم يا ولي وكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم حسبنا من سؤالنا علمك بحالنا يا لطيف يا خبير نحن زرنا والحوائج جمة ليقضى الذي قلنا وما أضمر القلب الله يا حي يا قيوم يا ولي وكيل حسبنا الله ونعم الوكيل سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة.